xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne am na ay DG ak ay ministres yi nga xam ne dañ leen a daal di tabb ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ne ñooñee juguñ di amal pratique yu bon yi nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan amal ba li ni mel daal di sabab ñu daal di leen di jëlee ci boppu réew mi si li ni mel kii di Serigne Saliou Gueye ne am na ay ministres yi nga xam ne ginnaaw bañ leen tabbee ba tey seen ministère en réalité boo wàccee ci terrain bi doo gis benn soppite bi nga xam ne ñooñee daal di nañ koy amal waaye tamit ne am na ay DG yi nga xam ne daal di nañ leen di tabb ci réew mii di Sénégal ne ñooñee ay recrutement partisan la ñuy daal di amal dañuy daal di recruter akub clientèle politique waaye tamit ne ñooñee dañuy daal di recruter seen i jegeñaale nee nag pratique yu bon yooyee ci régime président Macky Sall lañ ko xamoon ci réewu Sénégal te ne régime bu bees bi dañoo diggoon rupture ginnaaw bañ leen tabbee ba noppi. nee nag lu war son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko moom mooy mu daal di identifier ñooñee ba noppi daal di leen di jëlee ci gouvernement bi ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne am na ay DG ak ay ministres yi nga xam ne bañ leen tabbee ñu daal di nekk seeni direction motut sax 1 an te ne am na si ñoom ñoo xam ne tàmbale nañ di tabax ay kër yoo xam ne ay centaines de millions lañ ci daal di investir te ne dans les normes bu ñu ko tegee ci yoon mënuñ fee tabb akub nit lu motut ab at muy daal di tabax akub kër bu toll ci 100 millions de francs CFA ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.